ñii ni déedéet borom xam-xam yi ci pays l'islam yi ñoo nangu wala def effort pour dimbale l'islam ma wax leen ni yéen dal ay simpliste ngeen ndax problème bi ëpp na solo ni ngeen ko wax te it yéen a ngi jooyal Muhammad te moom jooyalul boppam bu leen jàpp ni échec gu musulman yi échec gu Muhammad la échec gu musulman yi du échec gu Muhammad ndax fu mission bu réussir amee rek puukare Muhammad a ngi ci lu tax parce que moo jëkk woote moo jëkk na jëkk reconnaître bi alamiyati kalimatil haqq ya ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum yonent bi moo jëkk nangu ni ndekki dëgg benn xeet moomu ko benn dëgg benn diine moomu ko kon nag duma weddi yahud duma weddi nasaraan dinaa leen woo baat bi nga xam ni dañu ko war universaliser ñu àndandoo universaliser ko bala ñoo jamono raw looloo tax mu woo leen ci alquran moom la ñuy wax congrès tripartite am na benn docteur Haykal taalif na ci congrès tripartite bi yonent bi woote woon ci Madina benn téere indiwu ko dañ ko fàtte te invité na yahud yi invité chrétien yi pour ñu bokk kalimatul xaq ndax benn xeet moomu ko benn diine moomu ko waaw mu ni leen nag ixtilaafu tajaarub yi ak alwaan yi ak alsun yi kooku nag ak ni nit ñi séddaliko ila umamin wa shuub lam yakun illa li taxlidi mabdai taaruf waaw inna xalaqnaakum inna akramakum inda allahi atqaakum xam xaddul wiqaaya lañu wax xaddul wiqaaya lañu wax inna akramakum inda allahi atqaakum taxoon na kuy génne sa buntu néeg jëm ci jàkk ji dangay boole say cati mbubbu dégg nga maam sëgg xool ci suuf ngir ñu ni danga ragal yàlla waaw Umar ibnul Xattaab ma xam ni dafa yàq tul ak ñoom moo di kenn ku nekk ngay jooy ci sa téere lislaam a defoon lii moo defoon lii bu nu daje woon defaat lii dellu cosaan lu nekk na nu meloon nu def lii nu defalaat kooku réere jamono la cosaan dem na li fi dese fi des kenn ku ne sa jom moo lay àggale fa nga war a àgg jooy ko du tax mu dellu si waaw kooku duñ ci d'accord ak ñoom te yàlla itam bu xamoon ni lii dafa yàq yàllaam du ko bàyyi mu am yàlla dara du yàq yàllaam waaw lu nar a yàq yàllaam du ko bàyyi mu am ëpp na ko waaw kon nag loo gis rek jéem ko interpréter neneen waaye taxaw naan yàlla nee na moom kay yéeféer yi kay ñoo nekk ci àjjana ñun jullit yi ci safara la ñu nekk ci àdduna ba ba dee dem aljanna nangam nangam gis nga yile ñàkk dégg la waaw yooyu la ñàkk dégg la da nga defe ni nag loolu rek mën na nekk nga ni yàlla nee na tubaab yi àdduna seen àjjana lay doon nun jullit yi àdduna sunu safara lay doon mais kooku ñàkk xam la kooku itam nag ñàkk xam la fu ñu ko teg kooku caalit koo amul foo ko teg nga wala ñu wax ni waaw yàlla wax na ci alquran ni yaalamuuna zahiran min alxayati dunia nee na tubaab yi seen xam-xam yi yëpp xam-xamu biti la waaye baatin bi xamalu leen ko est-ce que yow yàlla xamal na la baatin gis nga nax sa bopp baaxul ndax sa bopp baaxul yow koy góorgóorlu ci biti yi ba nga yëg ci sa bopp baatin rek waaw ba tax na wax naa leen ni yonent bi wax